Soy na ba sama posi dara du fi def lépp la nday kess gis yow lo bëgg ma defal Thank you.
jërëjëf gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar Pokola maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñaari question la am pour yow bi ci njëkk bi dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci 3 KO loolu mooy moo la bëgg daal loolu am si taw daal loolu am si yàlla daal mais dañu gis depuis loolu xeexatoo Pokola day encaissé bu yoo xamante ne métti ci làmb trop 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 te bu njëkk amoon nga 3 KO lan moo waral changement boobu ci diggante lamb moom chaque jour rek ay déglu daal di ñëw loolu mais yéen a ngi doon ay nappe lañ sax ay jàpp ay tool loolu moom saa yàlla la si yàlla lañ tudd mais li ma lu war a def dañ ko def ñu bëri la ñuy def ñu bëri la ñuy def incha allah pour ñu ñaanal jàmm rek ñu ngi si jàmm amul loolu lu ma koy wax pour ñu ñaanal jàmm ji sëy sëy ak barke gis jàmm loolu laa koy ñaanal ba at bi di suufe man ak moom kase ak arbitre bi ak yàlla sama borom beneen question bi mooy xale bi ngay bëre kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëre day bëre ci ay tànk di bëre ci ay loxo te combat yi nga xamante ne nii joxuñu ko ci favori da cee génn tey jël nga combat bi ñu Pokola mooy favori est-ce que loolu diisu ci yow ci gis nga bi nga xamante ne nii fonk na bis bi ba génn réew mi am su mu rëy. waaw loolu bon c'est normal moom la ñu war a def favori mais man fekkee risque man maa gën a nekk ci risque li jaaxal maanaam xew ma bëgg dara de léegi tamit dañ ko wax ne dama def laa ko def ko si la am na risque yu gën a ne comme am suufee man loolu la bëri man ma indi ma ñu ma projet laay bëri fu ñu am taxaw ma taxaw fu ñu ma demal ma dem loolu gis naa moom xam nga bu baax a baax man moom xamante ne tel kii waranta si àdduna si àdduna bu baax ay poids lourd laa bëri ay franc jàpp naa ne man ak ñoom jaarul ma la ñoom ñu daal ma ma tax bëri ñu tam la la xew yàlla ñu la ma ñoom waaye mu nekk sax mu nekk mu ma tax bëri ñu am la ñu la sax la ñu ko bu ñu defal contact man ko contact benn tàngal bu ma ci dem benn tàngal bu ma ci dem bokkul pratique bokkul gis-gis bokkul man jàpp naa juddoo comme ni ko waxee Ibrahima Gueye xam nga li ma wax. kon ba sax am ci combat bi comme bu ñu takkee say bët mënul ma ci tax. wala am seen combat bi incha allah wala am seen combat bi ak tëggal sama combat yomb na mais ak tëgg sama ngont jafe. waaw yaa wóor. jël sama combat yomb na mais ak tëgg sama ngont moo jafe. yaa ko fa am.
yàlla suñu borom moom yàlla ko yàlla fay xolam moom problème bu ko yàlla fay xolam ne amul ëpp làmb ak kii ko yàlla ko yàlla fay xolam ki nga waaye ñu yow xam nga suñu biir ñu ñoo xamante suñu biir am na yoo xam ne nii suñu ko bàyyi suñu biir ay wax fi nga kii yëpp dem kër jiw dem kër ama dem kër commercial wax dem jiw wax dañ tay loolu loolu baax